nee na Muhammad wulu Hamdi nee na bi may waaj ba war a ñëw ngir ànd ak moom ñu aji Màkka ci laa dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi. kon géej gi ak lam fa daj lépp mën nañ koo dugal ci biir bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko teg. moom daana wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadixu qasiru. maanaam sama bërëb yëpp wéet na tey, maanaam kër yim taxawaloon ci jamono jooje yëpp lañ tasaare mag ñi daraam daanaka taxawutoon dama yàlla jégal. xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat, mag ñëpp tasaaroo, kër yi tasaaroo, njaboot gi tasaaroo. te li ko teg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko ak sax ci di ko liggéeyal li madxi alladi anhu almadixu qasiru. kon digganteem ak bëgg gi mu bëggoon a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek mën nañ cee jànge digganteem ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ku ne xam ne nag ci mujj gi yàlla may na ko lam doon sàkku lépp. xëy na bu waxtaan wi jeexul danaa ci ñëw ca dëkk sa sin foofee la waxe sunu borom sant ko ne ko mboolem yoolu muñkat yi tey jox nga ma ko, la ma doon sàkku yi lépp itam sami'ta da'wati walistajabta, wuyu nga sama ñaan, la ma doon sàkku may nga ma ko. mooy daama rasulullahi nusba ayni, fi mu ne rasulullahi fu ma teg bët rek moom lay gis, maanaam waxtu ne mi ngi muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ca dëkk sa sin la ko tàmbalee. teewul yoonu géej gi moom waxtu ne ci géej gi léeg-léeg mu gis ko ci lu ay nelaw, xëy na mën naa bañ a sax, waaye dëkk sa sin la tàmbali waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mooy daama rasulullahi nusba ayni, foofee la ko waxee. kon diiru mu ne ci géej gi itam ku ne xam na ne cofeel gi day gën a yokk, ndax dafa waajoon ba jekk bëgg a aji màkk, far ñu yóbbu ko ci géej gi. moo tax diirub mu fay nekkit mësula nongul tubaab yi. ñoom dala wax ne man kenn sama kilifa amiri la daa sayri wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru uxaatibuhu bilmadxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru nabiya alhuda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiru. nga xam ne moom rasulullahi lay waxal. bu demee ba mbiri jafe itam Sëñ Tuubaa daawul jàmbat, ku ne xam na ko moom ak cantam daa wecc li ñuy wax jàmbat ci moom. waaye léeg-léeg mu ne ko agisni ya shafii wasilati huna wa gadan yowma samaau tamuru, xet li ma yow sama wasila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fasal xaaliqi taajila aw bii bi munyati. loolu nag day mel ne lam doon mébét ci bëgg ko siyaare ji loolee la bëggoon a àggale, moo tax muy sàkku xetal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. xasida yi mu wayee ci géej gi buñ seetloo cofeel gu kawe moo ciy feeñ. léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yàkk wii nii, mooy cofeel gi bu doonu feeru passé day passé sama xol bi, day ñaas sama xol bi. wal xubbu yuddu nii léeg-léeg mu wax bayit yoo xam ne moom neexul a tekki ngir maanaa ya ca ne kawe gam kawe. lu mel ne li mu wax ne lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. xeetu cofeel boobu kenn mësu koo gis sëñ bi, cofeel goo xam ne day yett ab xol. bi xubbin qad baral kabida salaatan wa tasliman wa salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bi arju min alwaasici nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla. nga xam ne aljana la woon ci moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon diirub ak nekkam ci kaw suufit yonent bi rek la doon liggéeyal, te liggéey bi mu ko doon liggéeyal da cee dakkuloon lenn lu may bëgg jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek. wax na ne daani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmaana yaquuduni li xidmati almuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari. liggéey bi ma koy liggéeyal dëkkuma ci lenn, wutuma ci lenn lu may jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek laa bëgg a liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. loolee wax na ci lu baree bari. anam yi mu doon liggéey itam mën nañ koo tënk ci ñetti arab, ci ñetti anam bu ñu seetloo
mbindum sëriñ bi dañuy gis ne am na ñeenti anam yoo xam ne wax nañ daana ci liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ci jëkk mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem te mooy topp sunnaam. Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam. loo gis ñu ne la sëriñ bi def na ko jàppal ne loolee mooy sunna si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mën naa am jeneen i wax nag waaye jii xëy na da ko ci gën a moom la ci tànn kon. maanaam Sëriñ Tuubaa yitteem moo doon xam la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak lam daa def mu di ko jëfe nam ko daa jëfee. laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. am na feneen fu mu wax ne maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati maanaam topp rasulullahi fexee def lam daa defee nam ko daa defee loolee rek mooy sama yitte. loolu benn la ci nim daa liggéeyale rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ñaareel bi mooy yeesal diine ji yeesal diine loolu itam def na ci lu kawe njort ndax taxawal na ay daara moom ci boppam ca njëlbeen moo daa jàngaleel boppam mujj gi mu wut ñuy jàngale ñi ko daa jàngaleel mbooloo lañ ñenn ñi jàngalee alquranul karim mel ni sëñ Daam Abdurahmaan Lo ñenn ñi jàngale xam-xam mel ni borom Daarul Muxti ak sëñ Mamour Jaara borom Saam ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mët Dem ak sëñ Mët Lamin Gay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. moom nag mu féetewoo di leen taalifal taalif na ci xeeti xam-xam yépp taalif na ci fiq ci tawxiid ci tasawuf def kaane lim bind ba fi mu ne nii kenn mënu laa wax maanaam yaatuwaay bi ndax bis bu set nga gis lu ca bokk te loolu lépp dafa wax ne li tax mu koy def mooy bëgg a dugal mbégte ci xolub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi abussu li wajhillahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaliya an qumi. bëgg a bégal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax mu doon tasaare diineem. kon loolu genn anam la te yemul ci loolu dafa defoon itam daara tërbiya ñu di ci tërbiya nit ñi képp ku jàng ba noppi ñu dugal la ci daara joojee defal la tërbiya ruuxiya fóot sa xol génn ci mboolem sikk yi dugal ci mboolem ak mbaax ak jikko yu rafet àggale la ci àgg waaye doo laa bàyyi nag foo dem nag nga nekk jëmmi taar buy wane taaru sëriñ bi li Cheikh Mouhamadul Basir wax ne sëñ Mbàkke bu sax xasanatun min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu foo dem di xasana rek min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba. nit ñi bu ñu la gisee bëgg ci yow bëgg a àgg fi nga àgg wala ñeela ci saw melo tax ñu topp la wala ñu dem toppi sëriñ ba loolu mooy li ñuy wax seexal. loolu genn la ci anam ci ni mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam bokk na ci ni mu doon liggéeyal yonente bi itam mooy di ko tagg lim tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla rek moo xam ni mu toll. gën jaa néew li may wax mooy gën jaa néew juróomi téeméeri junniy bayit moom sëñ bi def na ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam juróomi téeméeri junni bayit am na ñuy wax million waaye juróomi téeméeri junni moom wér na moom amul sikk moom ndax lii ñu xam ci ay diiwaan rek mat na ko fukki diiwaan yi ñu xam nga xam ne benn bokk ci sa morom mat na ko. te tagg woowu te sëñ bi yàlla ci boppam moo ko jox ci làkk wi loo xam ni nit mësu ko ci am moom la ko naar ba waxoon ne ko ahmada bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. mooy yow dangaa tooñ arab yi ndax arab yi seen xam-xam yi ñu am moom ko yow dangaa ñëw gën leen koo xam. moo tax sëñ bi ci boobu dara wax ne man am naa yàlla defal na moom mën a wax ju neex waaye wax jooju kenn rek moo ko jagoo mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja. tag gi mu ko daa tagg dara wax ne bëgg jëmmam ja kese moo tax daani ila madxi nabi xubbu daatihi alayhi salaamullahi ma xustu ridwaana. wax na ko ne ko yaa akramal xalqi inni xaadimun laka ma axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abiyaati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baada ma tamxu xatiaati. mooy yàlla kese moo taxoon waaye bëgg ci woon daray àdduna ak amee ci dara lu may jëmmi rasulullahi rek sopp gum ko sopp
moo taxoon mu doon ko tagg yooyu yëpp tagg yooyu nag lu ne wax na ko nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne moom mooy samay wax madxu nabiyil muntaqa kalaami loolu wax na ko wax na ne mooy sama manhaj fa madxu nabi lillahi lil yawma manhaju wax na ne mooy sama mazhab itam mooy sama ngir wal madxu saara daydani wa madhabi wax na ne mooy sariyaam mooy aadaam mooy sulookam mooy ak jaamu yàlla mooy léppam mooy aljanaam loolu lépp wax na ko sallallahu alayhi wa sallama jëmmi tagg wi itam da koo sellaloon ba dara du ko rax daana wax ne li ñuy wax xësal du ko def ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali fu mu mas a àgg itam bërëb bu mas a nekk rek tagg na fa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko noonu itam bokk na ci ni mu doon liggéeyal yonente bi itam mooy sax ci di julli ci moom sëriñ bi sëñ Basiru nee na mooy ki ëpp lim julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax moom léppam julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam fi ne xasiday tagg yii sax du tudd yonente bi maanaam Sëriñ Tuubaa mooy koo xam du tudd yonente bi te julliwul ci moom ak lu mu jege tudd yi fi ne waaw ilayhi quttu salawatin min rajab li axiri sanati ni'mal muntajab salatu sitta bi mat'i sitta xasida yi nga xam ne moom la def ci julli ci yonente bi kese kenn xamunum toll mën a jeddut lu mel ne muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma am na bu ndaw ak bu mag ak lu mel nuuru daarini fi xidmatil xaami an il aarayni ak jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin lirraaxibi ak mafatixul bisri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna moom it am na bu mag ak bu ndaw ak taysirul asiri fi salaati ala al bashiri nadir ak adduru thamin fi salaati ala nabiyi al amin ak fatxul gafaar fi salaati ala maaxil awzaar ak bidayatul xidmati ak yeneen yoo xam ne yàlla kese moo xam nu mu toll moom dara wax ne yatlubu xattiya salaatan wa salaam lil muntaqa maanaam sama mbind ci boppam bu ma tàmbalee bind day mel ne mënta ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xalima gi faw mu julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam julli yu kawe nag yoo xam ni ci moom rek nga koy déggee salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada lii namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaadal farshi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi macha allah maanaam julli goo xam ne cofeelu sëriñ bi da ci feeñ nga xam ne kii mi julli ci moom maanaam fam ca àgg ci moom kawe na yaa sayyidi yaa buxyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqqatin fan qaada ana nga xam ne biir julli gi da nga yëg julli ku sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne xol ba daa fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ci la nekke woon ba yàlla def ko muy asna xadim mooy ki gën a rëy ab liggéey ci biir ñooñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi xam ngeen ne ñëpp la jaboote la tàmbalee ci aadama ba nit ñëpp ak njabootam lañ moom mooy ki gën a liggéeykat bi gën a asna xadim rek niñ ko xamee mën naa ci joxe misaal mu gàtt ci njëlbeenam dafa tegoon bët ñaar ci saxaaba yi muy sayiduna anas ibnu malik ak sayiduna xasaan ibnu saabit sayiduna anas ibnu malik moom lañ tudde woon xaadimu rasul anas ibnu malik moo nettali ci xadis bi imam buxaari nettali wax ne anas ibnu malik moo nettali ibnu shihab wax ne anas ibnu malik nee na ma man waajuram mu jigéen moo ko yóbbu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jébbal ko nee na liggéeyal naa ko fukki at loolu mooy tërbiye gii rek da ko yóbboon muy tërbiye wu fukki at la liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy axbarani anas ibnu malik radiallahu anhu annahu kaana ibna asri sinina maqdama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al madina fa kaana ummahaati yuwaadibnani ala xidmati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa xadamtuhu asra sinina wa tuwfiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nee na man liggéeyal naa yonente bi fukki at mu doog fee jóge yaayam moo ko fa yóbbu woon jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi nag
mel na ne Anas ibnu Malik sayyiduna Anas ibnu Malik di nekk gi mu doon nekk di liggéeyal yonente bi loolu neex na sëriñ bi moom ba gis nañ daana ñaan yàlla def ko mu mel ne Anas di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii qutta ma zaxzaha an niyat danas surtout xadimal Mustafa mithla Anas mooy maa ngi mel ne Anas ci di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dox na tuuti ñu gis mu liggéeyal yonente bi lu ëpp ñeent fukki at ak nangam tax mu wax ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas romb naa ko radiyallahu anhu te loolu méttiwul sayyidna Anas wax na ne Anas bég na ci salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wali qaada fadlan rida Anas nekk noonu it la tege woon bët ki ñu wax sayyidna Xasaan ibnu Saabit ndax moom da doon saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko Dahabi tudde ci siyaru alaami nubala mooy saairul islaami ñeneen ñi ko tudde saairu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy waykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi itam ci njëlbeenam daana ñaan yàlla def ko mu mel ne xasaan ci di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka xasaana waaye nes tuutit mu wax ne mu way lu ëpp la li diiwaanum Seydina Anas ibnu Xasaan ibnu Saabit loolu rek mooy gàttal gi ba mu wayee lu ëpp loolee nag la sant suñu borom mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana foofu moom da wax ne moom dama ko cee donn waaye nes tuut la wax ne aslamtu wajhi ilayka al yawma du xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana mel naa ni ñoom nes tuut mu ne ilayya rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana raditu an ilbaaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xasaana nga xam ne mboolem ñu doon tagg yonente bi ci jamonoom tagg na lu leen ëpp loolu nag moo tax yàlla def ko asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa yemuloon ci bëgg yonente bi waaye lépp lu jege rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëggoon wax na ne nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu lépp lu ko jege rek noonu la ko bëggee woon noonu la bëggee woon alquranul karim dara wax ne day téereb rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma sopp ko kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati diini kitaabul mustafa laa gayru mooy diine sama diine mooy téereb rasulillahi bi sallallahu alayhi wa sallam rek nekk gi mu nekk téere boo xam ne dañu ko wàcc ci yonente bi loolu tax na dolli ko na ci li tax mu bëgg na ko moom ngir ne téereb suñu borom la waaye bëgg na ko itam ne ngir wàcc gi mu wàcce woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy loo xam ni Cheikh Abdoulaye daana wax ne moom rek nga ko daa jox mu nangu ko ci loxoom luñ ko ci mas a indilit mu wecc ko dawut nangu jaaykat yii di wecc ko alquran ñëw mu bàyyee laak la nga yor déedéet faw mu wecc ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na ci ay kaamil lu toll ci juróom-ñetti téeméeri kaamil te boobu xam nga tàmbale gu ñu mool dañuy bind dañuy bind kaamil yi moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne da wax ne man du ma wutati métier ginnaaw man mën na maa bind te Sëriñ Tuubaa kaamil boo ko indi mu jënd ko damay bind rek dem jox ko lam ma ca jox nag bu naree jeex moo bindaat beneen rek moo tax noonu la fonke woon alxuraan xadiis yonte bi tam noonu la ko fonke woon yàlla ci boppam moo ko joxoon jëmmi xadiisi rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu wax abu daani xadiisa xayri naasi man saanani an xiyalil xannaasi a xadiisa nabii anta xalili wa xabibi li mu wax ci alxuraan rek loolu la ci wax da ko bëgg ngir ne mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam làkk wi yonente bi doon wax it noonu la ko bëggee woon Sëriñ Tuubaa mësula bind lenn lu may ci làkku arab lu muy bind rek ci làkku arab la koy bind dëkkam yeeg këram yeeg mboolem li muy tudde itam turu arab la lay jox te loolu dafa wax ne li tax ma bëgg ko mooy nekk gi mu nekk di làkku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese xubbi lahu qaada lisaan al arabi li yawali bihi yazidu qurabi maanaam bëgg gi ma bëgg làkk wi la ko sabab mooy bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax daraa léeg-léeg sax nga gis mu ne maa ngi tuub wax yeneen i baat wala dem ci weneen làkk bu bokkut ak làkku arab tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabi wa dhafirtu bil xisaan ci xasida gi mu tënke miimun wa siinun alifun wa miimun wa siinun alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin yaakaar naa noonu la ko
tënke wax na ca ne yàlla ci boobu moo xaraamal ci moom jàng ci weneen làkk wu may làkku arab te loolu lépp ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax wax na ne bi'tu siwa lisaani fi lugaati bil arabiyil muzaxzixil bugaati damaa jaay làkk yëpp jëndee ko làkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat laa xam bu mu wax ci lu dul arab bind ko ci mbindam mooy jërëjëf ak merci rabba sama wal arsi lak rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci te loolu baati cant la yoo xam ni da ci doon sant suñu borom tabaraka wa taala saxaaba yi noonu la leen bëggee woon ak ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkam yi ko jege widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa anba'u lim leen tagg kenn xam jox na saxaaba yi hadiya joo xam ni moo leen ko njëkk a jox te jàpp naa ci moom lay mujjee ndax ba mu nekkee ca tukki ba xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne kenn ku ne wutal na la ñaari kër kërug àjjana ak kërug sawara boo dee def lu baax nekk ci yoonu mbaax yaa ngi gën a dëgëral sa kërug àjjana di gën a màbb sa kërug sawara boo dee def lu bon nag gën a sori yàlla yaa ngi gën a dëgëral sa kërug sawara di gën a màbb sa kërug àjjana suñ tubaabam dafa ñaan tubaab yooyu nga xam ne duñ ay jullit te daa ko sonal di noonu yàlla kër yañ naroon a am ëllëg àjjana suñu borom daa ñaan suñu borom mu may ko ne ko suq lii manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin waltu tayyibil janaan ba ko yàlla mayee nag mu def ko haddiyee saxaaba yi wax ne ataytu saxbahu manazil al ida fi l jannati allati ihtamat amman ada li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab maanaam addiye jooju nga xam ne mbooleem kër yi tubaab yi nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi rek seen kër yi ñu amoon ci àjjana ay loolu ay millions yi kër lay doon ndax France gépp da ci dugg mu def ko haddiyee saxaaba yi ci àjjana jooju addiye ju kawe kawe la te lim leen tagg itam kenn xamul nu mu toll bu dee bis bi nga xam ne ci la rasul lay feeñ loolu gis nañ ni mu ci meloon waxoon naa ci dara ci njëlbeen gi wax ne moom dara wax ne yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali bu weer wi ñëwee day wax ne weer wi moom yóbbu na mboolem luy wéradi ak tàyyel dootu ko yëgati weeru gàmm moom mbég rek la ci yëg dara wax ne mbégte mi ma ci yëg moo raw xëbbu lem wuñ dugal ci gémmiñ wax na ci lu bare bare àggoon na ci daawul gàmmo at ba at ayu bis gune la daa gàmmo te mooy guddik altine gune loolee itam moom la digal borom Darou Mouhty ba nun fee ca Darou Mouhty am na bërëb boo xam ne mawlud lañ koy tudde nga xam ne guddik altine gune mag ña daje fa màggal guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi itam yëmutoon rek ci weeru gàmmu wi waaye weer wi ci topp da ko daa màggal weer wi ci topp te mooy weeru rabiul axiru da ko daa màggal di wax ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdiil mahbubi dil mafaaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri l qalbi jamili daahiri udta lana bi bishri baaqin faatiri qaada lana muxjila kulli maatiri weeru maanaam da wax ne weer woowu ci la barkeb meew yi feeñ ndax ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam njëkk a mos meewu soxna maanaam ña ko doon def li ñuy wax nàmpal radi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi fonkoon ko weeru gàmm wi fi ne bu masaa di dem da koy tàggoo ak i xasiida yoo xam ni gis nañ ci xasiida yu bari bari am na yoo xam ne sëñ Maam Mbay jàng na ko léegi sirrasidan am na xasida goo xam ne dafa tàmbali abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami rabi bëgg naa dem yóbbaale xéewal yi mu àndal abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami lim ànd ci ay mbégte ak i xéewal ak i taraanga yépp la bëgg a dem dal fi ne jeex rek la nar fi ne weer wi abar rabiu rabiul mustafa wazari si war rawaaxi wa gayra seyri lam yarumi bëggul lu may dem rek weer wi bëggul lu may jeex fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min sa ami bi ma xamee ne faw mu jeexit laa ne ko man ngaa dem de waaye man de yokkatuma ci yow sir rasidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalibi
mën ngaa dem te dellu ca rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne ci yow la feeñe woon waaye boo demee nanga ma ko waxal yóbbante bii nee ko wa qul lahu ya rabia al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi daa xidami lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami na nga ko wax ne ko am na fii de ku koy liggéeyal koo xam ni ci julli ci moom ak sëlmal ci moom rek ci la ne di ko liggéeyal sax ci lim bëgg nanga ma ko waxal loolu yow rabiu al awal nanga ma waxal loolu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xasida googu ba muy jeex wax na ca salaatu gu yéemu goo xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis te mooy li mu wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamzujatan bidami maanaam salaatu